asalaamaaleykum mbokk yi tey la alxames ñetti fan ci rabiu saani muy weeru rakki gàmmu di ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñetti fan dafa bokk ci li muy fàtt yi kon tey ci alxames ji rafetul alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma ak mucc ci mbooleem bàkkaar yi ak màng mbooleem yiw yi allahumma inni asaluka salaamata min kulli ism wal ghanimata min kulli birr allahumma inni asaluka salaamata min kulli ism wal ghanimata min kulli birr xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li ëpp ci ñaawtee fi doomu aadama ci aw làmmiñam la nekk xadiis bi at-Tabaraani génnee na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam aksaru xataaya bni aadama fi lisaani axrajahu at-Tabaraani. waxtu julli suba waxtu dana tàbbi 5h44 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent tisbaar 13h19 benn waxtu bu tegal fukki simili ak juróom-ñeent takkusaan 16h19 ñeenti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñeent timis 18h47 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar gee 19h58 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñett loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h58 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñett di so 18h47 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin